waaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bu nu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp di leen balu xaq di ñaan jéggal seen mbokk Ibrahima fas yéene ànd ak yéen ci loo xam ne dana yitteel mbokki jullit yëpp lu aju ci sangu farata ñu koy wax sangu janaba ndax it ëpp na ab jullit dem ba kàllafe ba toll ci yenn tolluwaay te mënu koo xam naka lañ koy defe ndax booy xool rek da nga gis ñaari way dencante yu ànd at yu bari am ak njaboot la tax ñu koy jàng mooy dem nañ ba faatu ñu door a jànge naka dañuy jàppe ak naka dañuy sangu te loolu musiba féetu comme que gis naa loolu it te laa xayaa fi diine mu amul kersa ci li nga war a xam nga fexe koo xam moo tax ñu fas yéene koo ànd ak yéen rek ak laabire ana sangu farata ana noo koy defee nag da ngay wut ndox mu sell moo xam ne melo ba ak cafka ga ak xet ga dara soppiku wucca nga toog fi bërëb bu suturlu te laab jublu xibla wax bismillah raxas sa loxom ndeyjoor ba ci sa takku jara bu dee jigéen fi muy takku jaram bu dee góor fi muy takku montoram raxas sa loxom càmmooy noonu it comme ni nga raxasee sa loxom ndeyjoor ba ci sa takku jar gannaaw boo defee loolu nga raxas sobe su takk ci sa yaram waaw sobe su takk ci sa yaram nga raxas ba mu set wicc boo ci noppee nga raxas sa awra ba mu set bu ne awra ci góor mooy zakar ab sawukaayam ci jigéen ñu naan pëyte mooy ab sawukaayam ba tey te booy raxas sa awra nga wax ci sama xel ne fas na ma yéene sangu farata ngir yàlla kon boo ko raxas da nga yéene waale boo noppee ca loolu nga jàpp njàppum benn benn xam nga boo war a jàpp da nga koy def ñett waaye njàpp mi nag benn benn rek nga koy def te bu ne benn yoon nga koy raxas waaye nag bëgg nañu ba da ngaa raxas say tànk ci njàpp ma da ngay nekk ba càngaay la àgg da nga sangu ba noppi boo noppee ci njàppul benn benn loolu nga dellu tooyal sa ñaari loxo teg ko ci sa doq bomb ko sa kawaru bopp mu wuti sa jë ba lépp tooy da ngay jël sa ñaari loxo tooyal ko ba mu tooy nga teg ko ci sa doq bomb mu wuti sa jë waaye lépp na tooy boo ca noppee nga raxas sa bopp ñetti yoon te yoon wane na lépp daj waaw ñetti yoon daal te yoon wane na lépp daj boo ca noppee nga raxas sa noppum ndeyjoor biir ak bitti sa noppum ndeyjoor da nga koy raxas biir gi ak bitti gi nopp càmmoñ it nga def ko noonu gannaaw boo jógee ci loola na nga raxas ak doq ba mu wër xam nañ ak doq da nga ko raxas ba mu wër boo raxas ak doq ba mu wër nag it na nga raxas sa wetu ndeyjoor waaye yaa ngi koy tàmbale ci sa conc bëj sa bëti woom kon da ngay xaaj sa jëmm ji jëkk wetu ndeyjoor tàmbale ko ci sa conc bëj sa bëti woom nga raxas ko ba mu wër tooy boo ca noppee it nga raxas sa wetu càmmooñ noonu comme ni nga ko defoon ca ndeyjoor ga tàmbale ko ci sa conc bëj sa bëti woom bul bàyyi fenn fu war a tooy ndax fépp war a tooy boo raxasee loolu ba noppi nga raxas sa yeelub ndeyjoor baj sa waq bi ngay raxas sa wetu ndeyjoor da ngaa yemoon ci sa wóom waaye kon da ngay tàmbaliwaat ci sa wóomu ndeyjoor nga raxas ko baj sa waq yeelub càmmooñ it nga defaat ko noonu boo ca noppee nga raxas sa gannaaw ba mu daj sa gannaaw gi lépp loo gis ne mën ngaa fexe ba mu tooy ndax dafa jafee tooyal bu doon ñaar ñoo xam ne sax ay way dencante leen kenn ki mën na ko raxasal moroomam comme que loolu amoo ko it na nga fexe ba mu tooy doonte da ngay wut morso tooyal ko ngir mu tooy ndax bu tooy it kon càngaay li du mën a wér boo ca noppee nga raxas sa dënn raxas sa biir kon foofu la càngaay li am raxas sa dënn raxas sa biir nga teg ci nag tànk ya nga xam ne da nga ko mujjee woon ngir xaar njàpp mi
la ngir xaar càngaay la àgg da doon ko raxasaale loolu mooy li aju ci wàllum càngaayul janaba ku ci am lant it mën nañoo jokk insha allah ñu leeral ko lépp rek in uridu illa lislaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu